Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa Touba Koungheul News yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre chaîne bi di aimer di partager. Ñu ngi nuyu baax a baax di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di sàkku nga ñaanal ñu ko. Ñu fas yéene ñëw tey nag ci benn laaye biir bu jëm ci sunu mbokk yi nga xam ne ñooy nàmpal sunu mbokk jigéen ñi nga xam ne ñooy nàmpal ñooy bëgg joxe benn laaye biir boo xam ne seetlu nañ jigéen ñi nàmpal ñu bëree daanaka kenn mucc ci ñëpp koy def ndax jigéen kat dañoo waxoon ne moom léppam awra la. Jigéen léppam awra la. Awra nag suñ ko waxee lépp loo xam ne awra rek nit ki waru ko muri ci kanami nit. Lépp luñ ne awra la ci jëmm nit ki waru ko génne ci biiri nit ñoo xam ne nekkuñu xarmalante. Waaw liñ seetlu ci jigéen ñi nga xam ne ñu nàmpal nag ñoom fu ñu war a nàmpalee rek dañuy génn seen ween dal jox xale mu tàmbalee nàmp, moo xam ci biir oto la, moo xam ci biir baas la, moo xam ci grand place la, moo xam ci marché la, moo xam. waaye daal liñ seetlu mooy jigéen ñi nga xam ne dafay nàmpal moom saa bu xale bëggee nàmp rek moom seetul fi mu nekk fan la, day génne aw weenam rek dal koy jox xale bi. waaw mbokk yi léegi weenoo jigéen ji di génne weenoo awra la de. Te awra ju rëy la sax nag. awra la de. léegi loolu kon suñ mbokki jigéen yëpp war nañ kaa xam. boo nekkee foo xam ne ña fa nekk ay góor ak ay jigéen la, boo bëggee nàmpal war ngaa jéem a beru dem nàmpal sa doom ñëwaat. waaye mbokkum jigéen mi du fu la neexee rek nga génne fi saw ween dal jox say xale mu nàmp. loolu danger la ndax jigéen yaramam yëpp awra la. yëpp awra la. waaye loolu dama gis ne suñu mbokki jigéen ñi daal dafa mel ni bokkul ci yi nga xam ne sax ñoom ñu ngi koy bàyyi xel. fu ne rek foo toog jigéen di nàmpa rek day génn weenam rek daal di joxe. waaw te loolu musiba la. ñu xam ko baax a baax ndax nit ki ka saa bu génnee awraam rek na jàpp ne mi ngi def ak mooy yàlla li fekk muy muur awraam wa. képp ku koy xoolit mi ngi ci mooy yàlla li fekk muy muur awraam wa. léegi nag yow jigéen ñi nga xam ne yaa génne sa ween di ko nàmpal jàppale yaa génne sa ween ci mbooloo, ci marché ba, ci oto ba, yaa ngi def lu naqari yàlla. ki lay xool itam mu ngi def lu naqari yàlla te ki lay xool nag yow yaa ko teg loolee. kon loolu moom ak laay biir la goo xam ne jigéen ñi ñu bàyyi ko xel. loolu damaa yaakaar ne bokk sax ci jigéen ñi di bàyyi xel te dégguma ku ci wax nag. dégguma ku ci wax pour laay ci biir te lu mata bàyyi xel la. ndax bëri dansé la, bëri nañ si juddoo yoo xam ne jaruñu koy laal. waaye daal li nga xam ne moom la sariya aaye la ñuy aaye jigéen yaramam yëpp awra la. waaw kon nag dugut fu la neex nga génne fa sa ween dal di jox sa doom. marché ba, grand place ba, oto ba, dangay oto lu mu fees su jigéen ji bëggee nàmpal day génn rek dal di joxe. loolu nag mbokk yi jigéen yéen ñi nga xam ne yéen a toll ci nàmpal ak yéen ñi nga xam ne yéen a war a nàmpali ca kanam, loolu dañ leen ko laay biiree ngeen bokk koo xam ne loolu lu mat a bàyyi xel la. kon ñoo ngi leen nuyu ñi nga xam ne yéen ay suivre chaîne bi di tasaare vidéo yi di abonné tey laal sem. kon ñoo ngi leen tàggu foofu di leen jox ndaje beneen vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.